أنا أفكي وقت واق بين نتفضل نين فكي سيميلي في استديو تلفزيون المرابطون بكي دلنا جامعة تو خباري أن دورك أكلي تيجنا فرصة. أجو رين غنيو دين كلي بلو جم تشوا لوب نفي عمل نبوز بريمير بريير تلونيو جاك ليل تبخ نيتي سانتر يورمان تنوني دون كوي جاك ليل لجم تشوا لوب نبو تي نيتي غرغورات تبير ريوك موريتانيا. لالا جنو جاكلا لوالوب سيانس في تبير ريوب موريتاني ينارا وقتاني لجم توالوب تشابيتي يني اندي تلجم توالوب نجانغني تي تيوا يوبا اي كانغام يسين بخلما تي تلجم توالوب دار يوكاوي اف سي نوا دي بومبوكي نوني ايتميتانغي في تانكو تخاو تيم دغورلو Tu prends les places de Gina Ramantanoni à Momle occupé à la Ligue nationale de football du groupe mauritanien. Amboki Diagne Djof Tite ou Loukhibari, Tikalame Olof Tite Télévision, El Mourabitona, Nakanke Djunje Won Tipopo Khibari, Adjo Rengunu Denk, Lepulu Djem Tchoualoupa, Nofgi, Denk Koitmit Lidjem Tchoualoupa, Kom Komu Gegi Momne Kamala Tahawai. Nak nemeku lijem ci walu liggey go xamantene ni sumbu nañ ko noné itamita mu amal tewlu pause première pierre bu tabax gi ñu tabax ñetti centre yu pêche yo xamantene ni dañ ko def ci ñetti gox fi ci bi rewu pour Mauritanie ci saba ci barakna ak itamita ci bet salum rewu pour Mauritanie ci birib nak ko gulé taxaway dafa bokko ci nak djourom ñaar fukke lupp nak anniversaire go xamantene ne rew Mauritanie mom nako bopam ba legui muy nak ay centre yo xamantene ne dañ leen di jaklel lu jëm ci walu naf gi nap gi wante itamit li jëm ci walu ndox li jëm itamit ci walu nak nap go xamantene ne dañ koy def ci anam yu mucci ayib te di anam yo xamantene ni ya yu bes la yu ñi nak def ci aduna waxangal ko pe ñu xamle nak li ñu mel dañ koy jaglel recherche aliétique gurewu po Mauritanie noné itamit mbokki le joreng guñu denk lepp lu jëm ci walu wex gi yaram xamle nak ne li jëm ci walu karangé wex gi yaram askan mi ci bir yoyu les centres itamit dina mëna tax buñu sayto lolé liggéey gi mëna am ci anam yu mucc ayib wante itamit productivité bi mëna yokku bu baaxa baax ambok yi noné itamit nañuy woyalé xibaar yi jitum réew mi Mohamed Cheikh Wul Khazwani mom delu sina fi ci réew mi bëss nako aljuma ci ngon fi ci Nouakchott ginaaw gi nga xamantene ne demone na tewlu ji leul ci ñame ci Niger mom nak bëss nako alhamis ci ngon le ex fi ci bi réew po Mauritanie jitum réew mi Mohamed Cheikh Wul Khazwani bokk ci ay jitum réew yu bokk ci réew Afrique yi nga xamantene ne demone nañu nak tewlu ji gogulé leul nga xamantene ne dañ ko jaklel li jëm ci walu industrialisation ak désertification économique ci réewu Afrique yi muy nak leul go xamantene ne mbotay mi ëmb réewu Afrique yi ñoko doon namal jaklel seeni waxtaan libre échange bu continent bu Afrique Amboki commandant bu keuruk takhader bu rewu Mauritanie muy commandant bu air bu rewu Mauritanie mom nak jotna ab roplan go xamantene air king 350 le jot mu jele ko ci Emirates Arabes Unis muy nak ab don go xamantene ne rew Emirates Arabes moko jël tek ci yoxo rew Mauritanie may len ko ci nak lekkelo go xamantene ni am nañ ko ci seenib digeunte li jëm ci walu nak tak der ci seenib digeunte muy rew Mauritanie ak rew Emirates Unis ci lu jëm ci lekkelo go xamantene ni joxante nañ ci loxo deugal ci seenib digeunte li jëm ci walu keruka tak der yi
ano ne mbok yi tamit ab leul go xamantene ni mbotay gi eumb ñi yëngu ci lu jëm ci walu jang ak jangale gu rewu Mauritanie ñoko amal ci ci biir gogule leul nak ñu jaglel ko waxtane li jëm ci walu jang mi wante tamit waxtane jafé jafé yi nga xamantene ne motax jang bu rewu Mauritanie di suxé ba légui ci biir nak gogule taxaway mbok yi ay nak saytu kat ci lu jëm ci walu jang bok ci biir gogule korel ñoo amal lu ni mel ci nak janno ka taskat xibaar go xamantene ni amal nañ ko ci téwayu ñen ci ay mbotay bok ci société civile gu rewu Mauritanie ñewon tewlu lu ni mel wante tamit tewlu kaddu yi nga xamantene ne yëkëti nañ ko fofé jaglel ko njangu rewu Mauritanie go xamantene ne dañ koy teunk ci liñu di pé fi ci bi réew mi modèle bu école républicaine anone mbokk yi nañu desanten ci xibaar gogule nga xamantene ni mbolo gu 10 gi nga xamantene ni dañuy yëngu ci lu jëm ci walum jang ak njangalé secrétaire général bu coalition bu gogule nak mbotay mom nak yëkëti na ci biir pay kaddu xamle nak ne ci jamono yi ñom li neen yitté wo moy waxtane yene jafé jafé yi nga xamantene ne gis nañ ko muy nak anam yu mucc ayib yo xamantene ne ci la jangale kat yi di faral di nek wante tamit jafé jafé yo xamantene ne ci seen gis gis japp nañu ne war nañ ko mëna safaral te tamit ci seen biir pa waxtan dañu indi taxaway yu bess yo xamantene ne dañ koy jaglel nak njangami likoy jëmele kanam wante itamit mëna teggi lepp lo xamantene ne dafa koy asuxal ay waxtu dong mbokk yi mo dess ci bëss gi nga xamantene ne dafa yamoko bëss gu rew wu Mauritanie momé won bopam bu ba leg mi ñaar fukki fan ak juroom ñett ci wéru novembre anone nak mbokk yi ñetti mu yamoko ñetti at yo xamantene ne njitum rew mi Mohamed Cheikh Al Khazwani mu ngi ci bopp rew mi ñu xamle nak ci birip taxaway ko xamantene ne ko ke di njitum rew mi Mohamed Cheikh Al Khazwani amal nako ci bir rew mi dafa yamoko yenn dossier de dialogue yo xamantene ne yëkëti won nañ ko ci rew mi diko waxtane wante itamit djégo ak taxaway yu bess yo xamantene ne njitum rew mi Mohamed Cheikh Al Khazwani def nako ci bopp rew mi ay ñoñam nak yëkëti kaddu yu ñu mel wante itamit amal taxaway yo xamantene ne dañ ko jaglel djégo yo xamantene ne gouvernement gu bess gi nek ci bopp rew mi ren nak ci fetu indépendance gu rew Mauritanie ya moko ñetti at yo xamantene ne a tok nañ ko ci bopp rew mi après xew gu mag go xamantene ne ci walu Tchad di xewé fi ci bir rew Mauritanie nak ñu amalé ko fi ci Nouakchott muy xew xew gu jëm ci walu Tchad xew xew gogulé nak dañ ko jaglél comme comme yenn gox rawat na ci gox gi di chami ci birib nak édition gu ñëk gi muy at gu ñëk go xamantene ni amal nañ ko fi ci réew mi ñu xamlé nak ci birib pay kaddu nak né xew xew gogulé bokku na ci liñu tax ñu taxawal ko muy nak gëna dëgeeralatu li jëm ci walu cohésion sociale jëmele ko ci service développement gox goxati amuy nak xew xew go xamantene ni fi ci réew mi nañ ko yëkëté wante itamit waxtané ko ci seen biir ci jannoko taskatu xibaar yi nak nañu yëkëté nak li jëm ci walu kaddu yo xamantene ni mom lañuy dénk askan mi jëmele ko ci xew xew wa gogulé nga xamantene ni walu Tchad la fi ci biir réew mi wante itamit muy xew xew go xamantene ni dañ ko jaglél xéeti li suqali ak li gëna dëgeural seen digënté fi ci biir réew mi anone mbokk yi nañu woyilé xibaar yi tamit ci xibaar gi nga xamantene ni ki di ab taskatu xibaar di wuyo ci turu Safiya Ababa mom nak kokulé bokku na ci nak taxaway gi nga xamantene ni amal lako ci jamono yi muy bayib xel bu baxa baxa ci lu jëm ci walu nak xet mom nak ci bobule xew xew nga xamantene mbokk yi dañ ko jaglel li jëm ci walu nak Tchad
le yëkëté fofu lé ci jannok taskatu xibaar yi ni nak li tax ñi amal xew xew gi ñu mel dafa bokku ci bayyi xel nak bu baaxa baax xet yi nga xamantene ne ñoy nak yewu fi ci biir réew Mauritanie ali neen di gëna lekkale wanti tamit li gëna dëgeural seeni dundin ak seeni nekkin fi ci biir réew Mauritanie mom nak ci biir pay kaddom xamle nak neeni ci jamono yi li ñu gëna yitté wo moy benno askan mi wante benno go xamantene ni duñu ci am ben xajj ak sen ci li jëm ci walu xet tagat yaram mbok yi nañi teje xibaar yi li jëm ci walu tagat yaram nak mbok yi FC Nouadhibou mom nak ci jamono yi ngi ci tanki kanam yi nga xamantene ne def nako ci lu jëm ci walu juroom ñaarelu pa taxaway gi nga xamantene ne ñu ngi koy amal bobu ba legi ci championnat league go xamantene ne ñu ngi koy def fi ci biir réew mi mom nak daan ci juroom ñaarelu pa taxawayam ñetti bal ci ben ñu fatali nak ne mbokk yi FC Nouadhibou nak mom dafa jël nak tanki kanam ci pool gogule nga xamantene ne mi ngi ci abimu teggu ci kanam ba legi nak joge gu ci dañu ci delu ci wat ci yeneene xibaar ngeen gën ko mëna yaatal jangeen jëf ci tewlu xibaar yi ci kalamay olof la tañu taggo ngeen ñu fatali ñeen ci gënal olof ajou reng ñu denk lepp lu jëm ci walu nopp gi yamal na tewlu pose première pierre tabax bi nga xamantene ni nax nañ ko tabax juroom ben centre de pêche ci ñetti gox bu xat ci bi rew Mauritanie ablal go xamantene ni dañ ko jaglel waxtane li jëm ci walu science ak société yi nga xamantene ni nak ñu amal nañ ko ci lu jëm ci walu jang mi ci téwaayu pay kangam yi nga xamantene ni seen xel a match na a ci a dara yu kawi FC Nouadhibou ba legi mi ngi en tête ci nak championnat a ligue nationale la go xamantene ni ñu koy amal ci réew mi a classement bi nak di xamle nak ne FC Nouadhibou a tanki kanam di mu amal la ci jégo ak jano yi nga xamantene ni am na ka ko ci fa mo tax mu dess kanam a ci a bira a gogle pola mbokk yi jàngee jëf ci teewlu xibaar yi ci kàllaama olof ci télévision al mourabi tourna mën ngeen woyal seetaan xibaar yi suñu page facebook dineen dig daje ëllëg ci yeneeni xibaar babacar cheikh fall dineen ñaanal panaanam jàmm te di ko sàkku ci yéen.